Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu ngi lay nuyu. jërë ngeen jëf bu njab yàggee nga war feeñ minibus yu tata bi ñu dogaale woon keroog talaata ca Yaraax sànni koy cocktail molotov taal ko rey ca ñaari nit Soleil national xëy na di ñu xibaar ne am na fukki nit ak ñaari ñu ca tegagum loxo yoo xam ne dañoo jàpp ne seen loxo génnul ci li xewoon. yéenekaay bi ci diggante Yoff Kër Massar Rufisque Yëmbal fa la ñu jàppee fukki nit ak ñaar yooyee ci ñoom ñett nga ca ñoo xam ne li enquête bi feeñalagum mooy bokk nañu ci ñi attaqué woon watab tata bi foofee ca Yaraax Soleil national mi ngi ñuy waxit ne ña faatu woon ci attaque ba ñaari xale yu jigéen lañu ay mag ak rakk lañu mag ji Fatoumata Binta Diallo la tudd rakk ji mi ngi tudd ci wuyoo ci turu Oumou Kultum Diallo mi ngi tolloon ci juróom-ñaari at L'Observateur xëy solo dàllam dem Médina rue 29 angle Blaise Diagne ca kër gi nga xam ne ñaari xale yu jigéen yi faatu ci bisu tata bi fa la ñu dëkk gisee nañu ak seen baay di Mamadou Yoro Diallo ak kii di Aïssata Ba mi nga xam ne moo jur kenn ci ñaari xale yi di Oumou Diallo loolee nga xamante ne ji gis nañ ko fa ñoom waa L'Observateur fa la ñu jàngee ne ñaari xale yu jigéen yi ci minibusu tata bi ca la ñu lakk ba jeex tàkk la des ci seen i ay cër mbokk yi nee nañu bi ñu leen ko wanee seen àdduna bi yépp a tukki ci hôpital Idrissa Pouye ba Grand Yoff fa la ñu ko yóbbu li ñuy seet mooy ana nan la ñuy def ba amal ci autopsie laata ñu leen di jébbal seen i mbokk ñu mën leen a suul coow loolee Source A mi ngi ñuy wax ne sulliku na démb ci ndaje mi gouvernement bi séqoon ak taskatu xabaar yi porte-parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana fa la joxe ay leeral ci identité ñi faatu ci cong gi ak ñi ci jëlee ay gaañu-gaañu fa la waxeet ne ñi songoon minibus tata bi foofee ca Yarax bi ñu agressé ñëwoon ca bus ba jël li ñu yoroon mu di seeni saag ak seeni téléphone ba ñu génnee ca wet ga fa la ñu ko sànne moom Abdou Karim Fofana ministre commerce porte-parole gouvernement bi moom ak naataangoom bii di maître Aïssata Tall Sall ministre affaires étrangères ba ñuy jano ak journaliste yi Source A mi ngi ñuy wax ne wax nañu jëmee ci jàpp gi ñu jàpp Ousmane Sonko ci tas gi ñu tas partem bi mu di Pastef ak ci mbiri Juan Branco mi ñu doon tere réew mi mandat d'arrêt international ko mu defoon i pexeem bu dugg si Ndakaaru Sud Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk li mu bind may gouvernement bi wax na ci lépp mu di ci bisu aftu ba ñu taaloon ca Yaraax di ci tas gi ñu tas parti Ousmane Sonko bi di Pastef ba ci coup d'état ba am ci réewum Niger ponk boobee mu di coup d'état ba ci réewum Niger journal Bës Bi Le Jour mi ngi ñuy wax la ci état bu Sénégal wax ba di ñu wax ne ministre affaires étrangères di maître Aïssata Tall Sall moo wax ne bu ñu demoon tey ji ba waa CEDEAO war a yónnee ay soldats ca Niger soldats yi Sénégal danañu bokk ca ña cay dem ñu dem ci journal Quotidien fekk fa pas-pasu Pastef gi mel ni luy bëgg a ficciku yëral xët mu njëkku yéenekaay bi li mu bind mooy tas nañu parti Pastef teg nañu loxo Ousmane Sonko Ben Taleb Sow ak Toussaint Manga mandat dépôt nañu leen Abbas Fall mi adjoint maire bu Ndakaaru Le Quotidien nee nañu aw na yoonu ñàkk ndombal tànk adjoint bi mu amee fa ndax dañuy falaat adjoint yi ca maire bu Dakar te il faut que dañuy doxal parité gi ci Cour suprême santaane te loolee su amee danañu tëbal Abbas Fall teg fa ku jigéen ku tëb dal ci xal dese na la weneenu tëbin ci foofee fa le président Macky Sall toll ci tànn gi mu war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar candidat yéenekaay bi di L'Observateur xëy ak ñun ci ndaje mi ñu woote woon démb ci palais de la République ngir waroon ca waxtaan ba juboo ci kan la ñuy jiital journal bi mi ngi ñuy nettali ndaje maak na mu demee benn dem na ba ñuy xamal ne am na responsable yi Benno Bokk Yaakaar yu fa newoon ca jotaay ba déception la ñu amee ba dañoo mujj dem candidat yu bari yi nga xam ne moo ci am mooy di jur déception bi fukki candidature ak benn tege nañu ci taabali président Macky Sall ca la leen Macky xamale ne indil ngeen ma problème ndax mënatuma tànn Mouhamadou Makhtar Cissé journal bi nee nañu toogu fa ba ndaje ma jeex kii di Mansour Faye it bi mu ne dafa bëgg doon candidat L'Observateur nee nañu Macky Sall moo ko ne du ca dal kàdduy dëgg yu weex ya fa Mame Boye Diao yëkkati L'Observateur dikkaat na ci ñun ba di ñu xamal ne délai ñetti fan moom la Macky Sall may gaayam yi ngir ñu waxtaan ba juboo ci kan la ñuy tànn lii ko yéen ñu tànnee fii du yomb ci Macky Sall te moo ñu ne ko moo taxit delloo na gaañi carte blanche dañ ko joxoon nee na leen yéen a ne mën naa leen tànnal waaye candidat yi bari na bari goo xam ne mënatuma tànn Direct News di ñu xamal ne Mansour Faye bëggoon naa doon candidat waaye Macky Sall moo ko recalé tànneefu candidat ci biir Benno Bokk Yaakaar enquête mi ngi ñuy wax ne bu dooni jigéeni biir la ñu ne wasinam du yomb li dul yomb a réglé waa Grand Place nee nañu mooy mbirum Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall yi ñu bëgg a réhabilité ndax loolee bu anto am nañu jàpp ne ak injustice financière dëgg lay doon ndax muy Karim Wade di Khalifa Sall yoon di justice da leen a daan ndax ay délit financier ñu ne mel ñu bëgg leen a joxaat sañ-sañu bokk ci wote loolee li mu mën a jur mooy dugal ak injustice financière ci processus électoral bi